مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي من علي بخدمة الرسول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وملكن النفس وترد اللعين قبل انتهالي لغير يا معين واجعل هواي تابعا لما تحب وليهب في الخلق ما منك أحب بلا ضرار وبلا عداوة والتقني جوالب الشقاوة آمين يا ربي بحرمة النبي والقلب مني كل ضر جنبي yéen mbokki julli yi ñuy jàkkaarloog ñan ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bu lislaam bi gën a tedd muy asalaamaaleykum kon nag yéen a ngi fii ci daaray Touba Daarul Karim Longhor ak seen mbokk Baye Dame Mbaye Longhor ñu fas yéene yeesal ak xamle gi nag ñu ngi koy wéer ci ni sëriñ Tuuba jàngalee diine yeesale ko diine ci ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu lañ bëgg a tasaare ba jullit ñépp jot ci man cee jariñu waaye nag danañ ko indi ci ay anam yu bari yu wuute yu gën a dëppook jamono ba nit ñi gën cee mën a sawar nga xam ne kenn du amu layu li sëriñ bi indi yeesale ko diine xam ma ko nga xam ne langue du la baare ne dégguma arab wala dégguma nangam ci wolof yu leer nañ lañ koy wax incha allah ni nga xamee tamit tàmbali nañ di ko def ci yeneen langue yu wuute téere bi ñu tàmbalee nag muy téere bu am njariñ muy téere bi Sëñ Tuubaa bi mu tudde silkul jawahir fii axbaari sarair muy téere boo xam ne ni jàpp naa ne waxuma la murit waaye jullit bu ne góor ak jigéen war na koo xam ndax état bi dund nit yépp la ci sëriñ bi def muy àdduna jàngale na ko ci jàngale bu leer naññ waaye nag barzak bu nit ki faatoo ba kere ñu koy àtte diggante boobu mi ngi toog di xaar muy barzak leeral na ko fa bu ëllëgee la fay xew ak nam ko war a waajale moom it leeral na ko kon ñëpp ko war a xam dañ ko andi ci bunt yu gàtt yu wuute ba nit ñëpp mën koo topp mën a xam li ci ne ci ay wolof yu leer nañ insha allah mafatihal bishri wal amni wal janna fi salati wat taslimi ala muqimi sunna bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi alladi manna alayya bi khidmati rasul